jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fas ci bopp xabar yi nag dañ koy door rek ancien ministre ba woon di Babacar Gueye daal dinay réagir nag ci adoption loi yi nga xamante ne rek moom moo ñeel projet yi kii di Babacar Gueye nee na président de la république ak gouvernement am jamono ji nag dañoo mel ni rek ku ñu door balu fetal ci tànk ki fi nekkoon ancien ministre di Babacar Gueye daal dinay addu rek ci adoption ñaari projet de loi yi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko wéyal dafa daal di gis ne rek gouvernement bi ma ngay daal di jël nag ay dogal yoo xamante ne rek ci ak yàkkamti la ko daal di jëlee ginnaaw bu mu fësalee adoption boobu les projets de loi de finance bi nga xamante ne rek dañ ko war a ratifier ci atum 2024 ak li nga xamante ne moom mooy loi finance initiale bu 2025 niki 3 décembre 2024 ginnaaw nag bu ñu fixé date bi nga xamante ne rek ci la ñuy amal ouverture bu njëkk ci session ordinaire bu 15e législature bi nag niki 2 décembre 2024 kii di président de la république ak gouvernement am ne na nag dafa mel ni rek dañ leen a door bal ci seen tànk loolu waral nag ñuy yàkkamti waaye nag wala sax yëfi ignorance la ñu koy defee di kaddu yi ancien ministre bi ba tey rek ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu wax ci takk wàllu mi nga xamante ne rek jamono ji nag ma ngay kaas rek lii di parité bi mu nekk nag saisine boo xamante ne rek def nañ ko ca cour suprême sans illusion kii di Aïssata Tall Sall ak expert yi nga xamante ne rek seen xam-xam màcc na ci wàllu wi ndax dañu gis ne rek yëfi yu lu xelu la ndax cour suprême ci jëmmi boppam rek bu ñu muytulee nag mën na joxe suite ci boobu les retraites ndax groupe parlementaire takk wàllu Sénégal dafa saisi doon cour suprême ngir sàkku ñu respecté nag parité ak composition bureau bu assemblée nationale waaye nag bu ñu muytulee ñoom ñooñu dinañu am chance rek seen recours daal di am succès ci démarche yi nga xamante ne rek daal nañu koy def nag mel na ni même bu fekkee ne sax dafa limité wu ginnaaw boycott bi nga xamante ne rek def nañ ko ci vote vice président li ko waral nag mooy contestation bi nga xamante ne rek def nañu ko ci poste 8e vice président bi ginnaaw bu ñu gisee ne rek boobu les groupe nag dafa daal di violer principe parité ak li concerné nag poste premier vice président bi nga xamante ne rek ne nañ góor moom moo ko daal di occupé di woy ci turu Ismaïla Diallo bu Pastef ñoom ñooñu nag bu ñu sukkandiko ci loi sénégalais ci parité bu 2010-11 dafa daal di sàkku rek ñu daal di def égalité ci diggante nag soxna yi ak góor yi ci institution élective yi ci mbir mu nu mel ay experts yi nga xamante ne rek seen xam-xam dafa daal di màcc ci wàllu wi dañoo daal di gis na rek cour suprême moom ci jëmmi boppam rek bu ñu muytulee nag boobu les retraite mën na am jeexital ndaxte nag ñoom ñooñu ne nañ sukkandikuñ fenn ci ay acte administratif wala élection bu bureau assemblée nationale bokkul ci naam sax cour bi ci jëmee boppam daal dinay reconnaître que ne nag parité dañ ko war a jëfee ci composition bureau yi ak assemblée élective yi waaye kii di docteur Yaya Niang nga xamante ne rek spécialiste la en droit public daal dinay xam ne ci journal bi di l'observateur que ne nag même bu fekkee ne rek cour bi ci jëmee boppam rek mën na déclarer incompétent ci cas bu nu mel waaye nag dëgg-dëgg problème bi mi ngi nekk nag ci insuffisance bi nga xamante ne rek gis nañ ko ci désignation juge yi nga xamante ne rek compétent nañ ngir traité yenn actes yi foofa ca pencum ndaw réew mi jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné parce que cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar